daayira bi di islaahu daare nii ca dëkk fële ca Touba Mboro ca bokk ci kuréel gii di booloo Natal Touba ci liggéey bi nga xam ne sëriñ Muntaxa dénk na leen ko ca jiital ci sëriñ Moustapha Mbàkke mu sëriñ Abdul Xaadar mu ànd ko nag ak mboolem taalibe yi bokk ci kuréel gii di booloo Natal Touba. daayira boobu nag tey jii ñu ñëwoon ngir jébbale lenn ci ay garab yoo xam ne ñoom kat dajale nañ ko ca jële ko fële ca diwaanu Mboro biñ ñëwee nag sëriñ bi dalal na leen waaye it ñu yëkkati ay kàddu ngir xamal ko taxawaay bi nga xam ne daayira bii am na ko di islaahu daare nii fële ca Mboro ko sàkkoo woon ci yow bañ am ci ndigal moo waroon tey ñu amal jataay bi ànd ak mbokk taalibe yi jébbal leen ci nga xam ne mooy gàncax yi nga moom lañ bëgg a tàmbalee liggéey bi toll ci daanaka junneeg lu topp am ci juróom benn fukki cocotier yu xaw a dëgër ak yeneen xeetu garabu mantalis ak yeneen xeetu garabu ker ànd na ci ak ay filao comme ni ko sëñ bi sàkkoo woon tamit ñu boole ko ci nga xam ne lim bi ñaari oto ci lañ ko yeb benn bi dafa sax amoon jafe-jafe ci yoon waaye daanaka noppi ne ñu ngi koy kii mi ngi ñëw lii nag nekk loo xam ne moo di ab tàmbali ndax biñ demee yaatal nañ liggéey bi ci mbokk yëpp wut bërëb boo xam ne ñu nit fan la ñuy saytoo suñuy garab tàmbala fi yeneen pépinière yoo xam ne saa yu nga xam ne soxloo nañ ko rek ñu jël ko def ko ci ndaaman indi ko ñu ne kon nañ tàbbee lii ci liggéey bi su ko defee jébbal ko sëñ bi mu xam ne lii daal moo nekkoon mébét bi waaye ni nga ko waxee tamit jël nañ suñu oto kuréel yi den nag ñun ñëpp ñu jëm ca ñoom béral leen liggéey ba nga xam ne ànd nañ ko ak ñun xam ne pépinière boobu mooy pépinière centrale bi muy bërëb bu fagu ndax ci biir lycée bi la nekk benn bërëb boo xam miiré nañ ko ba noppi am na ndox am na lépp nga xam ne lii moom mooy liggéey bu tàmbali bu njëkk bi tey sax bi ñu demee bay ñëw bokk na ci mbokk taalib boo xam ne barkeelu na ci nee na bu ñu fi jógee moom dafa bëgg a warloo boppam jëm liggéey ci wàllu fleur nee na moom fleur yi moom moo koy liggéeyal boppam wax ñu lan la soxla su ne moom lañ koy wutal su ko defee mu tàbbi ca sant nañ ñi maanaam daal képp ku ko jot rek am nga ci mbégte moo xam ne doy na war jërëjëf maa ngi nuyu mboolem daayira Mboro bi ñi teew ak ñi nga xam ne jotuñoo teew mboolem ñi ngeen àndal liggéey bi ñëpp li ko tàmbalee si Mourtala Fall moom ak mboolem njaboot goo xam ne ñëpp rek te njaboot ko sëñ Touba gépp ñu ngi leen di bi ngeen indi tey teg nañ ci suñ bët suñu xol sedd na ci ndax murit noonu rek la lees ko xamee woon saa bu xamee bëggu ko sëñ bi def ko muy itteem loolu rek ci la mag ñi jaar ba am ci sëñ bi liñ ci am kon yéen it bi ngeen xamee ne lii bëggu sëñ bi ci daara ji daal li ngeen koy def muy seen itte kon yàlla leen ci yàlla jàppale li ngeen jéegu bi ngeen ci njëkk a def rek toorkal suñu xol sedd na ci xodwatul óolaa bi rek wane na seen pastéef wane na seen itte kon nag bu ngeen demee li ngeen ci dolli ci xalaat ak noonu ngeen ko xalaate ba wutal ko barab foofu boo xam ne mooy doon fala day bii ne nga xam ne lu ñu soxla rek mën ko ajali loolu it am na solo lool bëgg nañ ci suñu xol sedd na ci ba ci kooku ngeen wax ne mooy wàllu fleur yi mooy dana ci jëm loolu it mooy toorkal la loolu daal li muy tegtale mooy li maam Thierno waxoon rek sëñ Touba moom lu mu bëgg dana am waaw ndax lu mu bëgg rek dëppoo naag li son borom dogal waaw kon alhamdulilah rabbil alamin yàlla bi ñu yàlla boolee ci ñi ciy jàpp ba mel ne doon nañ ci dara waaw loolu rek mooy ndimbal li nga xam ne ba tey ak cant war na ci sëñ bi suñ diggante sëñ bi waaw kon nag jërë ngeen jëf ñu ngi leen di sant di leen soññ di leen ñaanal ñaanal ci sàmm nangul ñu koor gi nangul ñu jëf ji ñu jëf ci sëñ Tuubaa jëpp di ngeen ànd ak sëñ Mourtala rek mu wan leen fi ngeen koy teg moom mi nga xam ne mooy suñ jëwriñ mu jotti leen fa ngeen ko war a teg bu ko dee ngeen xam ne rek lu ngeen ci jëf lu ne daal ci liggéeyukaay bi sëñ Tuubaa bi rek la ñu mooy université bi waaw bi nga xam ne kii fi ne ci jëwriñ ji moo ñu ko soññ waaw kon nag yàlla nañ ko ànd rek ñun ñëpp ci dara yi sëñ Tuubaa ba mu àgg ci jàmm ak salaam ba sëñ bi moom ni mu ko bëggee mu amee ko neen ñun bu sëñ bi amee li mu bëgg rek ñeneen ñu am li ñu bëgg yàlla daal ñu defal li ñu bëgg jërë ngeen jëf asalaamaaleykum. dégg ngeen kàddu yi nga xam ne sëriñ bi yëkkati na ko waaye daayira Mboro bi yëkkati na ko muy am passeef lool ci liggéey bi nga xam ne sëriñ Muntaxa dénk na ko sëriñ Moustapha waaye it waa Mboro di ci jàppale bu baax a baax sëriñ Moustapha ci liggéey bi nga xam ne sëriñ bi teg na ko ci loxoom loolu tax nag waa Mboro gépp di gën di ñaax ak a woo mboolem ñi dëkkee ci tund woowu di Mboro ñu ñëw kat jàpp ci liggéey bi di liggéey sëriñ Touba sëriñ bi nag ginnaaw bi mu daanelee ay kàddoom boole na leen ak doomam di
jëwriñ ci liggéey bi muy Serigne Mourtada ngir mu ànd ak daayira bi won leen fi nga xam ne moom la ñuy teg garab yooyu. mbokk yi ñu ngi leen nii bu baax te di leen ziar di dalal sunu bokk yu baax yi ci turu kuréelu Booloo Natal Touba. Booloo Natal Touba nag mbooloo la moo xam ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha hafizahullah wa raa liggéey bi muy liggéeyal Serigne Touba ci dëkk bi muy jàngukaay bu mag bii di université bi da leen ci cërale waar wu rëy muy li aju ci naatal barab ba ci wàllu garab ak wàllu gason ak la fay nekk lépp te di luy naatal barab ba te jëwriñ liggéey bi di Serigne Moustapha Mbacké moom Cheikh Abdoul Khadir suñu borom dogal liggéey bi nag di liggéey bu yaatu boo xam ne làmm na wet yu bëree bëri amit yitte ju rëy jum laaj ak taxawaay bu yaatu boo xam ne taxoon na kuréel gi tàllal loxo képp koo xam ne liggéeyal Serigne Touba moo la ñor rawatina koo xam ne sab liggéey daa jëm ci wàllu garab yàlla dogal bi mu wootee woote bu rëy boobu nag bokk yi nga xam ne ñooy daayira Islaahu Daarayni bàyyi ko ca Mboro ci jëwriñ ji di Cheikh Mouhamadoul Mourtada Fall biñ yëgee liggéey bi suñu borom dogal ñu ñëwoon nemme ko si mbooloo mi ci weer wi jàll tombeeg la 13 mars biñ ñëwee ñu bokk toog ci université ba gisee ak architecte bi nga xam ne moo yor ci wàllu liggéey ba bañ gisee liggéey bi ñu leeral leen nan demee ci leen daal di jaayante ñoom laxasaa yu ba dëgër wax ne loxo bi nga xam ne mbooloo bi ñu tudde Booloo Natal Touba tàll ci ku leen dimbali ci liggéey bi ñoom jekk nañ ngir ànd ko ak ñoom ca sensé rek lañ daal di jaayanteeg Serigne Touba wax ne yor nañ ab liñ ci garab biñ demee dinañ jaayante tàllal mboolem kuréel ya nga xam ne ñoo nekk ca gox boobee ci lépp luñ mën a jekk ngir ànd ko ak ñoom ci liggéey bi ñu taxawaay boobu ngir ànd ko ak ñun boobaak léegi diggante bu gàtt la weer ak fukki fan ak juróom ci lay toll ndax le 13 mars lañ fi ñëwoon diggante boobu nag ñu ñëw tey indi seen tàmbali ci liggéey bi mu toll ci junniy garab yu tegal aslëf ci xeeti garab yu wute garabu limon mantalis ay cocotier ak garabu flambeau ak yeneen xeeti garab yu wute loolu nag dañoo wax ne ab tàmbali la li wane ne am nañ pëstéef ci liggéey bi am nañ ci ak bëgg am nañ ci ak dogu mooy lañ daal di def mooy bañ demee rek waajal barab boo xam ne lépp lu fa ñëw ci garab gu jëm si ci liggéey bi danañ ko mën a jël réservé ko foofa man koo waajal ba mu toll ci mën koo jébbale ñu jébbale ko saa yu ko mbooloo mi soxlaa yëgal leen ko rek ñu indi leen ko lii nag lenn la ci liñ tàmbalee tey koo xam ne da ngaa tàmbali indi sa liggéey nag tàmbalee ko ci junniy garab yi tegal loolu pëstéef bu kawee lay wane ci loo xam ne matul weer ak fukki fan ak juróom matagul ñaari weer kon loolu day wane ne kon mbooloo mi am nañ yitte ci liggéey bi am nañ ci pëstéef waaye ni ko Cheikh Mouhamadoul Moustapha waxee léegi rek mooy liggéey bi moom liggéey bi Serigne Touba la loolu mu wax ne la maam Cerno waxoon rek ne Serigne moom lu santaane dina am te booba tawfeex yi ci liggéey daa bëri ndax booba daa fekkoon Serigne bi woo ko ñetti këram yi ci Touba Serigne bi ne ko woon daa bëgg mu sengel ko te seng yi mu def ko seng yu gudd yoo xam ne ku nekk ci biir kër gi du seen ki ci biir ku nekk ci biir du seen ki ci biir jamono gi nekkoon jamono ju xat seng manqué woon lool maam Cerno bañ ko waxee lenn ci mag ngi naan ko Serigne bi daa xamul xëy na fi jamono gi toll waaye seng moom yombut kon est-ce que mu ne su ko woon a bàyyi ba seng gën a jàppandi maam Cerno leen yéen de xamu leen Serigne bi wala boo xamu leen ma ndax Serigne bi lu mu santaane dina am te man lu ma sant dinaa ko defal ca biir liggéey boobee mu doon def tawfeex jooju ci feeñ ci biir liggéey boobu ci la Cheikh Abdoul Khadir Mbacké gën a jamono ci ndaam Daaru Xalimul Xabiir Serigne bi yónnee ci moom ndaw ne ko joxe autour wax ko ci wax ju rëy jooju mu ko waxoon boobu maam Cerno ci biir liggéey boobu lañ ko woosee mu wuyu Serigne bi njaareem Serigne bi xamal ne ko demal ci Cheikh Abdoul Khadir jox ko autour ne ko nag boo fi jógee ba ngay dellu si koo fa dajal dinañ ko jégal kon bu ñu amee tawfeex liggéey bi tey ñu di ko jébal Cheikh Moustapha Cheikh Abdoul Khadir mbooloo mi di ko liggéey Cheikh Moustapha tudd seera soosa wax ne la maam Cerno waxoon ci liggéey boobu mooy li ci am mooy sëriñ bi lu mu bëgg dina am kon ñoom tabbi nañ ci biir tawfeex joojee mooy sëriñ bi am nag bëgg xam na ne li mu bëgg ndax si mu taxaw li mu bëgg moom dina am ndax moo defaral boppam plan bi fay ci alal ju bari amoon pas-pas def ko mu jël ko nag dénk ko mbooloo mi di Booloo Natal Touba ci njiitu si Moustapha wax ne nañ ko ci wuute defal ko kon liggéey Serigne Touba la boo xam ne amul benn sikki sàkk kon nag ñoom buñ ci tàmbalee lii am nañ tawfeex kon tabbi ci biir wax jooju suñ bi wax léegi te ñu doon ko firi kon ñi ngi ñaan yàlla na suñu borom nangu liggéey bi dafay leen ci lu ko seen jort ñi ngi jaare ci ñoom nag di tàllal mépp mbooloo moo xam ne mi ngi ci réew mi mbaa bitim réew ndax liggéey bi garab lañ soxla rek ak lépp lu ko mën a taxawal garab nag bu ñu ko waxee liñ ci mën a am mën koo fàgg ku ko mën a fàgg da nga koy fàgg ku ko mënut nga jaayante luñ ko mën a fàggoo kon laaj na alal ju bari ndax liggéey bi lu mu néew néew jege na ñaar téeméeri million ci la ko war a fàgg kon ñoom ñi nag feeñal nañ lenn ci seen i jéego ñi ngi talal gépp kuréel gu nekk ci réew mi te liggéeyal sëriñ bi ñor la ci anam gii moo xam ku mën a toppatoo ay garab la mbaa ku mën a toppatoo njëg gi mbaa ku mën a toppatoo barrière yu koy muur mbaa ku mën a am ay xalaat yoo xam ne li mën a tax liggéey bi mën a jàppandi la nga indi ko nañ yëg ne Booloo Natal Touba ñi ngi taxaw di leen tàllal loxo ci turu Cheikh Mouhamadoul Moustapha ak Serigne Mourtala miy jëriñam ci kanam mbooloo mi ak bokk yi ñu ko àndal yëpp ñi ngi daal leen foofu suñu kaddu rek kaddu yi dañ ko doon yëkkati ci turu Serigne Fall mi nga xam ne moo yor kaddu mbooloo mi waaye kaddu yi sant la rek ak kaddu yi gërëm li ki des dañ ko jotal rek jëriñ ji nga xam ne mooy wax ci turu Islaahu Daarayni mu leeral liggéey bi ak doxee nu ñu ci doxee ak fi ñu ci tàmbali woon jërë ngeen jëf aouzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barkeb Cheikhul Khadim ñu ngi santati bu wér ndax sant weesuwul ci murit sàkku ndigal
ci kilifa ñëpp ku fi ne nekkal fi Serigne Touba nga am ko rawatina nag mu jaarale ko ci sunu kilifa gu tedd gi di sëñ Moustapha Abdoul Khadr ñu ngi ciy sant bu wér ni ko Serigne bi waxee noonu rek la ci ay bés yële ca ginnaaw dañ fi jaaroon ngir feddali sunu yéene ci liggéey bi donc nag sëñ bi sax xelam demoon ci waa Mboro ndax nee na bëri na liggéey Serigne Touba bu fi nekk boo xam ne garab yi fi ne ma nga bàyyi ko foofu ñun ñu ñëwoon doon sàkku ndigal lu ni mel bañ jotee ndigal la ci lañ tàbbi ci liggéey ba fexe ba kuréel yi nga xam ne ñoo wër Mboro ak li ko wër yëpp ñu tàbbi ci liggéey ba mu ko defee ñu daal di fàggu ab barab boo xam ne yéene nañ comme ni ko sëñ bi defee léegi képp ko xam ne am nga garab wala lu jëm ci garab nga jébbal ñu ko ñu saytu ko fa ba nga xam ne kuréel gi nga xam ne moo nekk Touba li nga xam ne naatal Touba moo tax mu jóg di tàbbi ci liggéey sëñ Touba bu mag ba di université ba lu mu soxla rek ci anam wu ne suñu ko waxee ñu yeb ko ci ay ndaama jébbal ko lii nag moo di tàmbali bi nekk ci junniy garab ak lu topp bi mooy oto bu ndaw bi oto bu mag bi mi ngi ci yoon bi dafa paanoon ci autoroute bi waaye xam na ab di dina egg si bokk na ci juróom benn fukki kooku ci yoo xam ne yu amub dayoo lañ ak xeetu garab mentalis ay filao ak xeetu meññeent yu bari yoo xam ne sëñ bi dana woon ci biir université am na fi bërëb boo xam ne dañ ko fi faggu ngir teg fa ay garabu meññeent lii nag mu yéene joo xam ne dañ koy tàbbee ci liggéey bi te comme ni ko sëñ bi waxee rek maanaam bu ñuy tàbbi si waat jàpp ne ñun li nga xam ne da koy aarandi sax boobu tam beneen mbir loo xam ne maam dañ ko fàttal waaye loolu tam dañ ko ci boole ci liggéey bi di ci sant bu wér a wér di si sàkku ñaan nag ndax lii dañ ko ànd ak suñuy baay suñuy maam comme nañ ko daan defee jébbal ci ko sëriñ bi nii ñeneen ñi ngi ci yoon wi di ñaan sàkku ñaan ngir ñu gën koo mën fekkeek tal tey ñaan nag sëriñ bi yàgg fi lool yàgg ñu ko digal ñu ko ciy fekk si te di ci sàkku ngërëmal sëñ Touba rek nag jërëjëf. mbooloo mi ñu ngi leen di nuyu man la Basirou Lo di wax ci turu mbooloom Islaahu Daayira ni may ma sori ne ma jot li mbooloom yëpp cant ak nuyoo suñu kilifa suñu Mouhamadou Mourtada Fall te Mboro nga xam ne liggéey bi yëpp moom la mooy suñu kilifa ci lépp li ñu tegtal ci yoon wi di ci tegit ki mu tefal suñu ginnaaw muy sëñ Xaadim Njaay ñoom it nekk ci Mboro ñëpp am ay gàllankoor tax mënuñu woon ak tey ci bis bi waaye mbooloo mi it ñëpp mënuñu woon ñëw waaye la lim bu néew boo xam ne man buñ ko takkee bu wóotee mbooloo mi yëpp ñoom ñoo ñëw pour jëbbal ndoorte suñu liggéey ci liggéey suñu Moustapha bi suñu Mountakha dénk ci mbirum aménagement paysager bu Université Cheikh Ahmadou Bamba tey nag li ñu fi indi fi tuuti garab ndax li ñu yéene lépp mi ngi suñu kanam tey dañoo indi pour tàmbali rek indi nañ nag xeetu garab bu am Mboro daanaka indi nañ ko li commencé ci coco li commencé ci mentalis li commencé ci cordia ñëw ci sablier ñëw ci tàndarma ñëw ci filao ñëw ci fruits yi yu bari lépp xeetu Mboro daal légume daal lañu indiwut waaye lépp luy garab indi nañ ko dëkk woon ko sëñ bi ne ko lii mooy suñu yéene tàmbali ak ñu bëgg a jàppale ci liggéey bi moom lañ indi ni tey fekk si fii suñu Mouhamadou Mourtada teg ko ci loxoom di ko sàkk moom mu tegoon ci loxo suñu Moustapha di ko sant moom mi ndax depuis ba ñu sëñ bi boole moom ba léegi mu ngi ciy dox lu rafet di ci wax lu rafet du ñu teg ci yoon fu ñu war a toll rek la ñu war a def moom lañ ci jokk moo wax ñu lañu war a def ak nañ ko war a defee kon moom mi taxaw ñu ngi koy sant bu baax di ko seereel mbooloo mi di ko seereel ñëpp salaamaaleykum wa rahmatullah. salaamaaleykum wa rahmatullah. waaw mbooloo mi damaa dellusiwaatoon léegi doon leen jotliwaat kàddu yi sëñ bi dafa maa lu booluwaat rek ci biir ne naa ñëw jot leen ak cant ak ngërëm xamal leen xolam sedd na ci jëf ji ngeen jëf bu baax sëñ Tuubaa ngeen ko jëfal nee na it fas na yéene incha allah dana ko jotli sëñ bi xamal ko seen tolluwaay ak seen pastef bu ngeen demee ngeen soñ mbokk taalibe yi fa nekk yëpp te santal leen ko santal ko sëñ Mourtada Fall ak moo lépp ñi aju ci kilifa yi fa nekk yëpp rek jërë ngeen jëf loolu rek la waxoon ne ñu dolli ko ci addi ji nag moo waxoon ne ngeen barkeeloo waaw moo waxoon ne na leen ko jox ngeen barkeeloo. kon nag mbokk yi lii mooy li ñu leen jëlle woon tey jii fii ci kër Serigne Moustapha Abdoul Khadr ginnaaw bi daayira bii di Islaahu Daarayni indee ab lim ci ay garab jébbal ko kuréel gii di booloo naatal Touba commencé ko nag seenub liggéey ñoom nag ñuy woo mboolem fu ab taalibe nekk mu ñëw jàpp si ci liggéey bi ngir Serigne Touba kat bépp liggéey bu muy santaane liggéey boobu am na ba pare kon nag ñuy ñaan taalibe yépp fu fi waay man di nekk lu waay man di am muy garab muy lu ñuy jëndee garab nga indi ko dugal ko ci liggéey bii ndax liggéey bi kat ku ci jàpp dina dem ku ci jàppul dina dem kon nag fu ab taalibe nekk ñu ngi koy xaar ngir mu bokk si ci liggéey bi di booloo naatal Touba.